asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jaajëfal di leen wax dal leen ak jàmm yi nga xam ne moom mooy seen Ferme Sall TV voilà tey ñu soo leen gisee nii dañ leen indil voilà seen émission bi ngeen faral di seetaan muy jotaay sportif bi te rek ñu ñëw fii tey Kër Massar comme ngeen ko gisee ñu indi leen benn édition bu spéciale voilà ñu indi leen innovation aussi si seen émission bi nga xam ne moom mooy jotaay sportif yi innovation bi ñu leen indil comme ni ngeen ko gisee léegi au lieu que ñuy dem ci salle de basket yi au lieu que ñuy dem ci salle de sport yi voilà dañuy ñëw léegi ñëw jël leen yéen en principal ñu jël leen voilà ñëw ci seen team jël leen en principal ñu ñëw ngeen def ay démonstration voilà ngeen nekk ci salle sport que ce soit le du sport des arts martiaux que ce soit le basketball que ce soit l'handball loo leen mënti def voilà ñun du jël leen en principal voilà au lieu de que ñu ñëw seen salle di jël salle bi yëpp voilà yéen la ñuy jël defal leen émission bi voilà yéen ñi nga xam ne tamit bëgg ngeen def émission bi mën ngeen ñëw ci numéro yi nga xam ne mooy jàll soo tee nag ñu ñëw seet si benn jeune talent voilà seet si benn jeune talent boo xam ni bon moom day yëngu ci wàllum basketball nekk xale nekk jeune ba pare nekk aussi passionné ci basketball voilà innovation bu ñu leen indil nag xam naa ni bon li ngeen ñoo gis ñu def émission voilà ça fait longtemps mais boobu ba léegi dañoo nekk ci ay liggéey nekk ci travail boo xam ni voilà pour jëmal kanam émission bi bon pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ñëw seen bu leen fàtte abonné like partager c'est très important voilà bu ko defee rek xam naa dañuy bàyyi suñu waa ji mu def quelques démonstrations après ñu dugg ci biir waxtaan bi incha allah. ok gars yi ñu ngi fi ba léegi ci M3 ñu toog ak Bouba Lam xam naa dañ koy bàyyi rek bon mu présenté wu voilà après ñu dugg ci waxtaan bi Bouba ñu ngi lay nuyu. ah delloo ziar xaal maa ngi di ziare man Bouba Lam la tudd Kër Massar laa dëkk biir M3 fi lay entraîné si M3 quoi. coach moom moo ñu yor fii. ok Bouba loo ñu mën a wax ci yow lan mooy sa jaar-jaar ci basket lan nga def tey lan moo la dugal tey vraiment ci basket. parce que moom. mu naa ne avant tout moom ba may dugg si basket nekkul woon bëgg-bëgg moo taxoon mu dugg si quoi parce que man dama amoon sama benn classe boo xam ne sama benn boy boo xam ne ñoo bokkoon benn classe man maa ko mag sax mais mën naa ne moo ma duggoon si basket quoi. parce que ay affaires yi ñàkk fayda si laa duggee woon si basket. ay affaire yu teere ba non teere ba day am dimanche gars yi day togg ay coom xam nga mën naa ne foofu laa commencé si basket quoi affaire yooyu ñoo ma si neexoon mais ba ma si duggee ma gis ne affaire bii nii bizarrement bëgg naa ko quoi nii bëgg a yàgg nag ndax 2016 daa dugg si basket depuis 2016 maa ngi si basket. 2016 daa dugg si basket loolu moom dugaloon si basket ba tey jii nii mën nañ ne nekk na loo xamante ne moo gën a rëy si man si li ma gën a bëgg. ok tey sa jaar-jaar loo ñu ci mën a wax maanaam ndax jafe na ba ngay commencé basket bi jafe na amul nga ay difficulté. waaw sport moom ak ku mu mënti doon moom. foo mu métti quoi commencement bi. foo mu métti. parce que du loo bëgg rek say waajur dañ la si jàppale quoi commencement bi. bu ñu demee ba xam ne yow lii mooy sa passion lii nga bëgg. après si la gars yi commencé xam ne yow mii mooy loolu quoi ñu commencé di la jàppale. waaw métti woon na trop parce que sama yaay moom dama teel a comprendre si basket bi. ok mais sama papa moom. par contre moom mooy loolu quoi. ok bëggu woon basket ba léegi nii sax ànd na say man mais des fois day xaw a kii quoi. ok mais buñ gisee ne yow sa kanam tey jii wane woo si lu ñàkk fayda loo xam ne jëmal nga ko sa sport bi nga bëgg rek. waaw kon dinañ mën a comprendre. affaire daal fulla la daal. fulla kese la. fulla dong la bañ see boole affaire yi ñàkk fayda quoi xam nga. boo nee lii laa bëgg ba pare di ko boole lu ñàkk fayda amul njëriñ ba pare gars yi dañ la ciy xeeb. ok man tey si basket bi laa nekk du ma nangu fu ma ci xeeb ak lu mu mënti mel si àdduna du ma nangu xeeb ma si ak loo mënti liggéey si basket bi laa nekk di si galère instant bii nii amal ay milliards ak lu mu mënti tool li ma nekk laa gëm quoi. ok xëy na nag dina fay ëllëg loolu la ñuy ñaan yàlla.
voilà Bouba tey lan nga ñu mën a wax ci sa joueur ci say poste yan poste daal nga mën ndax polyvalent nga wala genre da nga am poste boo xam ni spécial moom ngay joué. waaw am naa poste spécial bu may joué. ok mais tey jii mën naa joué mën a. ok waaw mën naa joué télé foofu mën naa joué lu bari quoi si terrain. ok lan mooy sa vision tey ci basket lan nga ci gis ci sa futur tey. sama futur moom mooy réussir si basket rek. ok réussir si basket ça ne veut pas dire que moom bëgg naa tekki am ay milliards mais man lu ma tuddee réussir si basket mooy tey jii nii dem ba gars yi ràññee la si xam ne kii basket bi muy def kat tey jii am na si réussite maanaam fooy jouer ñëw seetaan si la nga nekk jour bu mag maanaam jour boo xamante ne da ngay nekk modèle quoi si lépp looy def man jiitalu ma si xaalis quoi. comme tey jii dëgg la si la bokk quoi ndax lépp looy def si àdduna da ngay ñaan yàlla am si xaalis dimbali say waajur mais dañ ne passion avant tout quoi dañ ciy jiital bëgg-bëgg bi tey jii nii loolu laa wooyee réussir si basket quoi dem ba gars yi ràññee la xam ne yow mii joueur bu mag la si niveau yëpp nag ñu xam ne kii joueur bu mag la tey jii li mu def fonk na ko te mën na ko waaw loolu laa dem. voilà tey aussi ñu gis ñu bëri dañu basket mais ñenn ñi dañ koy def pour di charmer voilà wala di wanewu voilà am na ñoo xam ne tey dañ koy def aussi ndax bëgg ay jigéen gis ma xam affaire yooyu noonu ndax yow tey yow loolu noo ko gisee tey gars yi di ko def. kenn ku nekk sa bëgg-bëgg rek ndax jàpp naa ne man su ma taxee sama daal su ma nee maa ngi dem entraînement tax sama daal xam naa ne ma fay fekk du bu nekkoon jigéen kese la du ma tax daal di ñëw terrain est-ce que yaa ngi comprendre. waaw comme bu ma nee parce que la moo tax may parce que moom moo yóbbu terrain quoi am naa lu ma fay yóbbu mun si ñàkk quoi des fois jigéen ñi xool la xam nga xaw a kii mais loolu pour man jamono la kanam quoi amul fu mu lay mën a yóbbu. kon sport ak jigéen daal mënut a ànd daal yow. mënut a ànd. ok duñ ne nag nekkuñu si de mais duñ ne tamit nekk nañ si. mais mënut a ànd moom. waaw loolu la quoi. ndax boo bëggee dara moom il faut nga bàyyi lu bari. waaw pour atteindre sa objectif quoi. voilà kon gars yi ñu ngi ñëw ci vers l' émission de la fin de l' émission voilà xam naa dañ koy bàyyi Bouba rek mu wax mot de la fin voilà lan lay conseiller jeune en tant que moom voilà lan lay conseiller jeunes yi nga xam ne passionné nañ ci sport yi ba pare aussi yan appel lay lancé voilà ñi nga xam ni ñoom ñooy autorité yi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci équipe yu mag yi voilà parce que moom tamit jeune passionné la xam naa ni gars yi war nañ ko mën a dimbali voilà yan appel lay lancé xam naa Bouba dama lay bàyyi rek nga jox sa dernier mot. waaw mooy li ma tàmbalee rek xam naa moo laay tëjee ne nit moom lu mu bëgg dañ ko ci jàppale ak lu mu mënti bëgg ak sport bu mu mënti bëgg même bu dul sport sax ak lu mu mënti bëgg si live yoon na ngeen jàppale ko quoi. ok parce que après boo leen ko jàppale wu rek mooy loolu quoi. duñ ne boo ko jàppale wu du dem quoi parce que fii nii kenn ku nekk sa yoonu bopp ngay topp mais soxla nga ñu teg la loxo quoi ñu teg la loxo ñàkk la teg loxo boo waree dem da ngay dem mais da ciy baax des fois xam nga mooy tax mooy gën a faciliter yenn choses yi quoi pour affaire autorité yi mooy loolu quoi ndax gis nañu basket Sénégal moom xaw na tane quoi xaw na tane mais yoon la ñu jox sportif yëpp cër. seen gëdd quoi ñu jox leen seen gëdd. ak sport bu mu mënti doon fii Sénégal. waaw gars yi gëstu leen quoi te xam ne ñii sport mënu ñàkk si réew quoi. ndax réew sport bokk na si li koy doxal. bokk na ci koom bi quoi. bokk na si koom bi. ok tey jii nii mën naa ne sax 50%. waaw bokk na si li muy dugal si koom bi quoi. waaw parce que aussi soo gisee sport tey ay lu mel ni football voilà wala lu mel ni ay lamb voilà sooy xool koom bi sax moo ko gën a yéegal voilà parce que nit ñu bëri dañ ciy participer soo xoolee loolu économie bi da koy yéegal li nga wax lu am solo la. waaw pour gars yi bàyyi si xel quoi jàppale jeune talent yi parce que fii nii Sénégal mun nañu ne am nañu ay sportif ba pare te duñ leen fësal maanaam du génn di leen wane wala dara mais jàppale leen. xam nga bañ ko def muy bañ ko def loo xamante ne gars yi dañu koy teg seen bët wala dara mais nga jàppale leen. nga jàppale leen si luñ bëgg. boo ko jàppalee du question nga jàppale ko même jàppale bi mën na bañ a nekk wàllu financement sax mais jàppale mën na nekk si yedd boo ko yedd si. moralement quoi. comprendre nga loolu foofu laay waxee. ok lan ngay wax waa Xel Mu Sell TV tey ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw seet si la. di leen jaajëfal rek wax leen lii moom nice na trop quoi rafet na trop ndax lii moom boo leen koy def moom dina tax gars yi gën a ràññee yenn talent yi quoi. voilà gars yi comme ni ngeen ko déggee mu wax yu am solo voilà tey ñu ñëwoon seet si ko
muy koo xam ne ku bëgg lu muy def la voilà ku gëm lu muy def la aussi voilà appel bu mu lancé tamit ngeen gis ko yéen ñi nga xam ne yéen autorités yi yéen ñi nga xam ne aussi yéen gérer sport bi voilà ngeen jàppale jeunes yi parce que ñoom lii la ñu am man du ma tee di ko wax ñoom lii la ñu am lii mooy seen passion ba pare lii mooy seen objectif tamit de vie ngeen jàppale leen voilà ñoom lii la ñu am bon pour yéen ñi nga xam ne tamit bëgg ngeen ñuy ñëw di leen defal ay émission comme nii rek voilà comme ni ma ko waxee woon sànq si démarrage bi dama ni émission bi dañ koo innové léegi du ñu ñëw rek di dem ci salle yi wala di ñëw rek di dem ci seen fi ngeen defee sport léegi dañuy ñëw jël leen yéen ñi nga xam ne yéenay def sport en particulier bu ñu leen jëlee voilà ngeen def seen i test loolu leen mënti def rek voilà ñu ñëw jël leen en particulier voilà loolu innovation bi nga xam ne moom la ñu initié émission bi nga xam ne mooy Jotaay Sportif yi xam naa balaa ñoo tëj kii bi émission bi rek coach am mi ngi fii toog xam naa dañuy ñëw laaj ko lan la xam ci Bouba voilà après ñu doog a tëj émission bi voilà ñu toog ak coach am muy moom xam naa moom dañ koy laaj rek lan la gis ci Bouba voilà lan la xam ci Bouba après voilà ñu ci coach ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay sant maa ngi tudd Mouhamadou Fall je suis coach de centre de formation terrain basket M3 de Keur Massar unité 10 bon man boo leen ñëwee li ma laaj ndax parce que yéen may laaj joueur boo xam ne bu am qualité boo xam ne bu am avenir ci basket bi parce que boo gisee ñuy wax ne ni avenir ci basket bi c'est juste que ni joueur boo xam ne ni yaru na baax na am na respect ci coach non seulement loo ko jox ci exo da koy def loo ko mën di defaral da koy def incha allah bu neexee borom ni ni nga bëgg parce que c'est un joueur compétitif waaw baax na trop xam na maniement yooyu yëpp non seulement que ni basket moom buñ ko waxee moom yaru la rek boo yaroo rek moom am ko te moom am na qualité boobu waaw parce que ni am na ñoo xam ne dañuy naan joueur basket da ngay réew genre yooyu mais moom man gisewuma lool ci moom yaru na ouvert na tu vois loo ko jox moom mën na ko jouer waaw mais des fois damay dégg ñu naan Bouba moom dafa raakaaju gars yi ñu naan Bouba dafa raakaaju des fois day ñëw di tooñ dafa mën a comédie daal yow loolu loo gisee. mais loolu moom moo tax ma ne la si baaxin la loolu nag parce que sa nit moom bu sa xol yaatuwul rek doo ko mën waaw moom ni ngay gisee nii ni muy malagee ak noonu en plein jeu même boo ko blessé sax c'est la même chose moom la lay def ndax moom day am capacité boobu yëpp da koy gis envers coach am yeeg ñëpp bàyyul kenn tu vois man mii boo gisee nii da nga naan maay mago et plus taw ko ni tu vois maa ko mag carrément waaw non seulement ni Bouba am na qualité boo xam ne ci joueur boo xam ne tey boo ko blessé tamit du la faale dina continuer ci jeu selon que ni yow boo ko indilu say daara moom du ko def kon nag Bouba nag c'est un joueur boo xam ne carrément ni moom nit war na koo mën a gis rek soxla ko waaw moom ainsi man gisuma si loo xam ne ni défaut la ci moom gisuma si benn défaut xol bi ouvert na tu vois yooyu yëpp waaw coach ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la remercier ci participation bi voilà comme ni ngeen ko gisee woon moom moo doon entraîner Bouba tey voilà moom moo yoroon Bouba moom mooy coach am nag voilà moom mooy coach am ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax voilà mbokk yi comme ni ngeen ko gisee tey ñu ñëwoon fii ci terrain basket M3 ñëwoon seet si benn sportif benn passionné voilà gëm li muy def voilà muy Bouba Lam donc comme ni ngeen ko gisee rek nii lañ koy faralee di def à chaque fois di ñëw si seen salle yi ngeen nekk di ñëw seen salle de sport mooy loo leen mën di def muy sport muy boxe muy viet-vote muy loo leen mën di def daal dina ñëw seet si leen mais comme sànq nu ma ko waxee woon rek innovation dañ ko indi léegi ci émission bi voilà duñ ñëw rek seen salle uniquement pour ñëw seen salle léegi dañuy mën nañ leen jël en particulier yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def seen sport boo leen mën di def muy football muy lu mu mën di doon ñu ñëw ci yéen jël leen comme genre trailer rek jël leen en exclusivité fii nga xam ne mooy seen Xel Mu Sell TV donc di leen wax bu leen fàtte di abonné wu di liker di partager c'est très important voilà soo leen bëggee tamit yéen tamit ñu defal leen émission mën ngeen ñëw woo si numéro yooyu nga xam ne moom mooy jàll si suuf boo leen ñu woowee rek incha allah dinañ ñëw defal leen émission wala bon ngeen bëgg tamit ñu jël leen seen salle l'ensemble ñu ñëw jël leen seen salle aussi voilà di remercier gars yi nga xam ne ñoom ñu doon seetaan ñëpp di leen wax bu leen fàtte di abonné di partager di remercier aussi ki nga xam ne moom mooy DG moom moo yore caméra bi si ginnaaw aussi muy Hadj Codé voilà di ko remercier bu baax di jaajëfal aussi gars yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci ginnaaw chaîne bi voilà ñooy liggéey ci ginnaaw chaîne bi muy ñoom Oustaz Mohamed muy ñoom Samba voilà ñoom Fallo ñoom ñëpp di remercier aussi Modou Lo moom tamit ñu ngi koy remercier bu baax a baax ba roi des arènes moom tamit voilà di ko jaajëfal bu baax di ko dédicacer moom aussi ci émission bi nga xam ne moom lañ def muy Jotaay Sportif yi voilà am na ci wàll bu baax a baax
voilà di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci beneen émission ak beneen passionné voilà di leen jaajëfal di leen jox dig daje incha allah ba ëllëg incha allah jaajëf gars yi